أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بوكي جلي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي ديغلو waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bala nga wéyal donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi waxoon nañ ci waxtaan wi jàll ne koor mooy bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jaxasoo ànd ak yéene njëkk fajar di jot, ba indi woon ci sax waxi lenn ci borom xam-xam yi ku ci mel ni ibnu Qudama ak ibnu Rushdi. Sëriñ Tuubaa nag da ci yokk dara, nee na koor tënkuwut ci loolu rekk ngir am ci payu yàlla. mooy li mu wax ci Masaalikul Jinaan: thumma siyaamu fantabih lam yanxasir fi adami al akli faqad laa tagtarir. ndax nee na fa rubba saimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa. mu ne bariwaana kuy woorandoo ak nit ñi di def li ñuy def te du ca amee lu dul coonab xiif, maanaam du ca am pay bu yàlla. loolu di pertement bu rëy, di lu mat a bàyyi xel. bëccëgu lëm lekkoo naanoo di yaakaar payu yàlla ba dajeeg moom mu ne la na nga ko doon defe du ne, kon kenn du la ci fay. jar naa bàyyi xel lool. lu waral loolu? Sëriñ Tuubaa nee na fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. mu ne koor dëgg mooy boo bàyyee lekk bàyyi naan bàyyi jaxasoo danga cee dolli sa cër yépp nga sàmm leen ba duñu def dara lu yàlla gërëmut. mu ne maanaam amsik ani nawari lil xaraami wal mashi wassamai maa alkalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin wa lima. mu ne sa bët yi bu ci xool dara lu xaram, sa tànk yi bu ci dox jëm ci dara lu xaram, sa nopp yi bu ci déglu dara lu xaram, sa làmmiñ wi bu ci wax dara lu xaram, sa xel mi sax bu ci di xalaat dara lu bon. ni nga bàyyee lekk ak naan noonu ngay moytu yooyu yépp. kon boo wooree waroo di seetaan yenn image yi. am na ci ñoo xam ne dañ naan dañuy rey koor di seetaan ay film, te film yi am na ci ay image yoo xam ne lislaam rafetlu ko. waroo di déglu tamit yenn wax yi, waroo di dem ci loo xam ne lislaam gërëmu ko, waroo di wax lu ñaaw walla ngay jëw. yooyu yépp day gàkkal sa koor. boo leen bàyyee nag di nga am koor gu rafet te sell. waaye nag nee na wala tukathir as-suxuura wal futuur mumtali al batni fa tuxram al ujur. booy xëdd na nga lekk lu yem, booy dog na nga ci jël lu yem. bul feesal sa biir ba mu ne dadd. bu ko defee nag di nga am yool bu mat sëkk ci sa koor gi. ndax nee na wa kullu man amla'a batnahu ta'am wa akthara ash-shurba alayhi wal manaam fa innahu ma'a al-bahimati istawa id faatahu xayrun kathirun fatawa. mu ne boo wooree ba ngoon dog jot nga lekk ba sa biir fees tel, nga teg ca naan gu bari dolli ca di nelaw rekk, nee na yàgg bàyyi ma yi yéen a yem. ndax bàyyi ma yi seen yitte mooy lekk naan nelaw rekk. nee na te bu boobaay yiw wu bari dina la rëcc, yiw wu bari dina la raw nga daldi alku nag.
Sëriñ Tuba nee na wa baaduhum yaakulu akla albaqari waqta futuurihi wa waqta saxari xataa yakuna batnuhu thaqila jiddan fa saara qalbuhu mashgula an dikri rabbihi wa yaddaci alsiyaam wa huwa laa yaxwi fatilan fi lqiyaam. lenn ci nit ñi nee na bu dog jotee wala waxtu xëdd dañuy mel ne nag wuy lekk, ndax lañuy jël ca ñam wa day bari lool ba seen biir diis gann, ba mujj seen xol bi day jëm ci laneen lu dul fàttaliku seen boroom, te bu yowmal xiyaamee duñu am fay ga gën a tuuti ci seen koor googee. bokk yi kon ñu war a xam ne koor tàggatu la, danga ciy tàggate sa bakkan, tàggat ci sa xol ci mën a muñ, tàggat ci say cër. li la ci yàlla sant lépp nag boo ko jëfee diiru weer wi yépp dinga mujj tàmm ko. lim la ci tere lépp boo ko bàyyee diiru weer wi yépp dinga mujj man koo muñ. boo wéyee ci noonu nag jëf lu baax dalay yomb, doo bëggatee defub safaan, ba sa xol bi mujj set wecc, leerug yàlla man caa tabbi. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ngi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin.